Voilà, merci de choisir votre chaîne de télévision en ligne Djolof Live TV. Mbokk yi ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers suñu chaîne YouTube Djolof Live TV ak fi nga xamne mom moy suñu page Facebook Djolof Live TV. Ñu amat contentement ak mbekté ñew fi nga xamne mom moy ci espace Ado bu Linguère. Donc tay ñom ñoy suñu sponsor, ñom ñoy ñu abal fi nga xamne mom moy bërb bi ñu fessé na tourner li nga xamne mom moy sen émission spéciale plateau sur le corona. Donc ñu leen di li rek ne tay am nañ fi ñaari invité muy ki nga xamne mom moy monsieur Thierno Diop di secrétaire général CELS fi ci diwan bu Linguère yor tamit la nga xamne mom moy ci walum football bi di président zone B fi ci diwan bu Linguère ak ki nga xamne mom moy oustaz Babacar Ndiaye mom tamit nek enseignant fi ci diwan bu Linguère yor li nga xamne mom moy arab fele ci école bu ñu wax CEFA ba tay ñu dendek ci waxtaan wi ak ki nga xamne mom moy El Maestro Max mom la fassena and ak ki nga xamne mom moy spécial plateau sur le corona bala ñoo jox suñu invité yi rek magelo dañ lay baye nga nuyu ak suñu mbokk internet yi ñuy suivre assalamu alaykum maget wa alaykum salam DJ Leuz di nuyu bu baax itam ñi nga xamne ñoy suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci sen télévision Djolof Live TV comme nim ko waxe rek ci sen plateau spécial ñu jaglel ko li nga xamne mom moy jëm ci walu fever bi nga xamne mo lembe jamono actuellement muy coronavirus ñu am fi aussi suñu ay invité wara sek ak ñom ay laaj ak ay tontu xamna la makoy baye rek mu daldi dalal ay invité am comme ça ñu mën dugg ci waxtaan bi jërëjëf El Maestro donc ñu leen di fatali ne bu ngeen gisee masque yi ñu takk ni association bi nga xamne mom moy FBT ñom ñoo ñuko jox muy ay jeune yu dynamique ñom tamit bokku ci li nga xamne mom moy xex corona bi amna ay don yu bari yu ñu collecté yobbu ko feele ci diwan bu mairie kon ñu leen di jaajeufal bu baaxa baax encore une fois di leen wax ne jeunesse ci réew li lay jariñ donc dañuy commencer ak monsieur Thierno Diop ñu jox la nga nuyo ak askan bi subhanallahi setan ci Djolof Live TV dañuy doli sante yalla rek di julli ci sang sang yi sayidina mohammed di ñaanal suñu wajur yi nga xamne ñoo jitu ju yalla nañ day ak yermane yalla ñun ñu fi déssé li yalla jël loxom tek ci population bi yépp samuñu samu jabotu mbolam julit di profiter ci occasion bi vraiment di leen remercier bu baax ndax li initiative bu rafet la surtout nak période bi ngeen ko défé parce que ñi ngi woné na yeen seen participation ci corona bi yen mom jël ngeen les devant bien avant donc vraiment sensibilisation bi ngeen def lu yalla nañ ci yalla may ndam vraiment duñu def lu may contane ci li en tant que citoyen sénégalais mais en tant que citoyen bi nga xamne mi ngi nek di yewoo ci commune Linguère jërëjëf monsieur Thierno Diop ma leen di fatali ni moy secrétaire général CELS fi ci diwan bu Linguère oustaz Babacar salam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu DJ Leuz ma ngi lay nuyu di nuyu Max di nuyu suñu mag suñu xarit Thierno Diop di nuyu wa Djolof Live TV yépp ak suñu mbokk internet yépp di am mbégte mu rëy ci bokk ak yeen jotaay bi ni ngir waxtaane li nga xamantene ni moo lëmbe suñu réew waaye lëmbe aduna bi yépp di itam mbir moo xamantene ni yàlla ko indi ñu delloo yàlla loxo yi rek te ñaan mu jëlee ko fi bi jaay sayidina mohammed jërëjëf oustaz Babacar donc dañuy dugg ci waxtaan wi ci Thierno Diop lañuy njëkkee Thierno Diop ñu gis fii li nga xam ne moom mooy balaa boobu dal ci suñu réew Sénégal ak àdduna wër ngeel këpp muy coronavirus ba tax na yéen ni nga xam ne yéen ñooy enseignant yi kii di son excellence président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall jël ay mesures yu am solo Alioune génne décret bi maanaam ñu interdit li nga xam ne moom mooy école yi ñu tëj ko di si 3 semaines mu fekkoon leen yéen ngeen nekkoon ci benn grève ngeen suspendre mot d'ordre bi lan nga ñu mën a wax ci loolu. Merci DJ Leuz d' abord li may wax mooy que ne maladie bi d' abord dañ ci sant yàlla ñu ci sant yàlla mooy gis nañu réew yu bëri métti na fa trop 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 ay junni junni nit ñu ngi fay décédé ay junni junni nit ñu ngi koy am ñun nag yàlla def na xëy na am na ñu ko am mais bareegul noonu donc lu ñu yàlla sant daal mooy ñu gën a góorgóorlu ci règle d'hygiène yi gën a góorgóorlu ci comme ni que sëñ Babacar wax ma koy nuyu au passage que vraiment ñu julli di ñaan pour que mu yam fi donc di wax ne man en tant que secrétaire général nekk jàngalekat ñun ba ñu dégloo mesure bi ne président de la république tëj na école yi vraiment nañ ci am mbégte ak contentement parce que ku ne école rek wax na njaboot wax na population
parce que enseignant bi lu toll ni juroom fukki ndongo wala lu ko upp dina ko yore ci classe ba te comme fever mom ken xamul fu muy joge ak ni muy ñewé ñaan nañ ko yalla tay ben élève su ko amon ci ben classe rek non seulement dina ko wal wa classe am yépp mais école bi yépp dina len ko wal nit ñi suñu ñibé seen kër déjà nak épidémie lay doon parce que day tassaro kër gu nek dang fa am kenn ko fa am ñeneen am ko quartier bi am ko déjà commune bop am ko donc ñun suñu gisé que né école yi tej nañ ko li ci dess nak moy ñu jéma sensibiliser parents d'élèves pour wax leen né leen école bi tej na mais nim tejé ci classe ya non la xalé yi wara togué ci kër yi baña génn tok ku ci tok sa kër ngay réviser nga réviser ku ci def leneen nga def parce que suñu tejo rek ci kër yi kenn du wal kenn du dem kenn parce que Seigne Babacar momo gëna xam yonenté bi waxon nako fièvre su amé vraiment ñi nga xamné ñoo nek fo fièvre bi am nañu tok fofu ñi nga xamné aussi amuñ ko buñu dugg ci fofu donc motax tay ku nek su togué kërëm sante yalla parce que commune Linguère ba région de Louga amaguñ fi ben cas donc suñu togué ñun ñëp suñu kër vraiment yalla mën nañu defal que né fièvre bi dina fi gaawa joggé té du wal kenn parce que Ebola jaaroon na fi di sante yalla bax ñun Ebola dañ ko dégg non rek mais mën nañ wax ni région de Louga commune Linguère département Linguère vraiment amu fi won donc li aussi nañ ñaan yalla vraiment bu fi am di wax ni ñun enseignants yi aussi nañu am ben matuway bo xamne rek ken suñu ayé élèves yi aussi na leen nañu tok seen kër ñun jàngalé kat yi aussi war nañ éviter grand place parce que tay lu melni suñu siège bay siège salle bi inshallah rabbi ñi ngi prévoir pour tej ko parce que lélek 10 ba 15 personnes dañ fay dajé té loolu aussi say suñu fa élève rombo wala parent d'élève rombo ni mom nañu ayé nit ñi buñu dajalo par ñuy dajalo loolu exemple bu rafet donc mesure yoy aussi dinañ ko jël yenen mesure yi jël moy aussi participer à l'effort national effort bi moy tay ñun ku nek li nga xamne yalla mi ngi la koy jox te ce n'était pas évident pour yalla jox ñun nek ay jangale kat amna ñuy upp diplôme dakk ñu jang dakk ñu lepp yalla mayu leen salaire bi ñu am donc suñu yalla ikité mayu ben salaire wéru dé ñukoy am dundal suñu njabot tay li su amé dal ci population bi ku nek da nga war lamb sa poche motax ñun prévoir nañ vraiment wéru dé bi jangale kat bu fa nek mu génn jooni ci posam ñu dajalé ko suñ ko dajalé ñu tok am commission bo xam dinañ tok ñu xol nan lañ ko mëna défé pour dimbalé population ñi nga xam ñoo ci gëna son ñu wara am ciép pour mëna lek ñu wara mëna saabu ñu mëna am saabu ñu wara mëna am orgel ñu wara jël parce que buñ xalaat rek ni ay orgel saabu rek la parce que aussi amna tay ñoo xam né pour ñu liggéeyati problème amna ñoo xam ci timi jot lañ dan taal seen buntu kër dafa tok pour mëna fa am luñu dépenso am ñoo xam né tay su timi su minu jotay ci lañ dan génné di liggéey ñoo mënta ñoo liggéey amatu ñu dara ñoo aussi il faut ñu sét nan lañ mëna leen dimbalé au moins ben wèr wala 2 wala 3 semaines yo xam dañ mëna am luñu leen mëna jappalé pour ñu mëna dund ak seen jabot lool aussi lu am solo donc leneen li ci dess moy sensibilisation di envoyer ay message di wax nit ñi nañu gor gorlu vraiment di raxas loxo yi ba mu set soy génn nga raxas sa loxo so démé aussi ci mbéd mi nga bañu nuyo parce que nuyo xamna sama señ dina ci ñëwaat lool assalamu alaykum da yaakar naan dar dakk bonjour bonsoir gaay na ngeen def parce situation oblige moy que ne fiñu tollu kerse wartu fi am rousse wartu fi am xamna xel na ñun ñep ben lañ sénégalais nak amna habitude bi mais nañu jema ñafé habitude bobu nga xamné du habitude bonne sax bu baax la ndax safonto lolu mom yalla bëgg nak mais situation biñu tollu ñun dañu wara gor gor ñu am esprit de dépassement éviter di safonto di nuyontu nit mënal talal loxo nga ah wa jéggal ma rek gaay dal di ré kaf ak mom nga xana nga faté après mom aussi mu xolam contane wax nga dëgg de man faté won naga sax ainsi de suite bala ma terminer dina wax ci affaire salaire parce que wér dé na té déjà problème posé na moy que né nan lañu démé pour récupérer salaire parce que tay région de Djourwel bi amnako moy Touba té ñun ñëpp xam nañ ni Touba lañu fayé ko ci ñu bari ci jàngalé ko Touba lañu fayé ko problème amna pour le moment dal lool la amugum dal ci suñu participant Thierno Diop machallah léral yi amna solo donc dañu ñëw ci oustaz Babacar fan yi ñu gis né juma yi nga xamné dañu leena tej al juma bi wessu gis nga ni la majeure partie ci juma yi nga xamne ño nek Senegal julli wuñu al juma bi di ñew tamit naka tembe non la nara doxé juma yi ñu tecc ak ñak julli al juma yi tay lolu yeen nan ngeen ko gisee yeen oustasi jerejeuf dijeleuse ñi ngi lay delu nuyu wat di delu sante suñ borom ndaxte
mom moñ waxon ci alquranul karim ci suratu baqara ne wala nabluwannakum bi shay'in min alkhawfi wal ju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wath thamarat waye bu baba wa basiris sabirin alladhina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yalla daf ñu waxon ci alquran ne yeen doomu adama xam leen ne khalsana leena nattu ay nattu yo xamantene ni d'abord ragal mo ci jitu yeen ñep ngeen tit jaxlé je pense ki ben ni fofu ak sinañu fi tay waxuma la ñun ñi waye aduna monde bi yeb ñom ño bokku tit yalla ne itam dina leen nattu wal ju su ngeen deful dank ak xif dana fi am suñu mak développé nako légui ndax li di ram bu continuer lu nek man na ci xaj muy bes économique ak lenen ak lenen yalla ne wa naqsin min al amwali ala al jiwanyeku wal anfusi bakkan itam wagneku defna li corona bi jël ci ay bakkan ken xamagul nu mu tollu te ñu ngi ñaan mu yam fi waye nu rogut lu taxaw yalla ne wasamarat meññat mi itam manam li ñor li ndax soxla bu nekké ñaar wërgeeram dafa am suñu démé ba wërun duñ amu fitu dem di wuti ak luñu bay ak lolu waye lolu lepp bu amé nak yalla dalal suñu xel ne bashiris sabirin begeelel ma ñi nga xamantene ni dañu nango muñ moy ñi jël seen xol fexé ba nattu ba aggu fa moy ñi nga xamantene lu mëna ñew delo nan ko ci yalla ñoñu day ñoy ñi nga wax ñi xamni ñoy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon yalla ñu yalla boole ci ñoñu bu ko defé li dal umma islamique bi moy ñak julli ji aljuma ci aljuma be wessu yaakar ko itam ci aljuma bi di ñew lolu dadi lo xamantene ni dafa normal ci wal ndax li tax muy lu normal moy l'islam d'abord dafa am ay principe principe l'islam jurom la l'islam dafa ñew pour sammu bakkan l'islam dafa ñew pour sammu alal l'islam dafa ñew pour sammu njabot l'islam dafa ñew pour sammu diiné yoyep nak su fekkentene l'islam dafa ñew pour sammu ko kon dañuy gis ne bakkan bobu ñu tuddu légui daf ci bokku benen bi moy alal légui nak l'islam bi ñu sammu lol lepp mu tek ñu itam li nga xamantene ni moy ay farata yu ñu wara def muy diiné ji ñu julli ji juroom di julli ji aljuma ak ainsi de suite ba ci aj makka ak yenen ak yenen lol lepp nak su amé daf fi tek nak ay ngant day tek yo xamantene ni su la garé yow doomu adama bi lolou mu la tégon soko mënatul wala joxe bank na ra joxe andil la problème su boba daf lay waccé lolou ndax comme liñu wax légui principe bi jitu moy sam sa bakkan su démé ba bakkan nar ca dess nak day joxe ay ngant yo xamantene ni su fekkentene bëgg nga ñu gëna yaatal ñu yaatal su fekke amna benen question bo ñu ci poser waat itam ñu délo la mais de toute façon da fay joxe ay ngant yo xamantene ni da fay nangu yu melni buñu garé ñu mëna taxawal julli ci benen question bi wala bëgg poser rek moy dañu gis ay oustaz yu bari genn ci télé bi wax ni d'accordun juma yu ñuy tej ndax julli ndax ñaan dañu ko tamu ci fa nga xamne mom moy ci juma ja ndax buñu dara dalé nit ñi dañu wara dem ci juma ja ñaan yalla suñu borom musul ñu ci imam yu bari dañu d'accord ak dogal biñu jël pour tej juma wa jerejeuf lolou comme lima wax barki dembu rek ñu bari ci ñi nga xamantene ni dañuy wax dañ koy waxe ci côté sentimental té l'islam bu fekkenté na dang ci wax ci sentimental da ngay bayyi yu bare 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 ndax kat wax deug yalla suñu diiné ji ni da di diiné jo xamantene ni lepp daf ko prévoir li gënon moy avant que ñu yexi fi waxna ko barki dembu ci ben plateau avant que ñu yexi fi moy ñu amone comité bo xamantene ni jangoro ji bam commencé ci Chine rek lañuy tek suñuy mbir ne li ak li ak li bu fi yexé ci lool mais juma serigne bi du pour ñaan kessé ñaan ci neeg ba la gëna woré ndax yow dong la yak suñu borom mais juma dafa am yeneen mbir yo xamantene ni mom mo ci nek ndax so démé sax tay ci hikmatu mashru'iyatul juma moy sart yi nga xamantene ni taxna l'islam tek ci ñu aljuma daf ci bok taaruf pour ñu xamanté daf ci bok tashawur pour ñu diiso
daf ci bok taawun pour ñuy dimbalante legui nak gis nga yoyu mom motax l'islam jullem yi oram yi lepp mu def ko ñu dajalo parce que dajalo daf ko bëgg dajalo gogu al jamaatu rahma mbolo yermande daf ci nek wal furqatu azab taqaliko mbugal daf ci nek dajalo gogu mu bëgg mom bu sañoon bu jamm di am loloy am mais bu fekenteene yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam waxuma la febar de mais daf nañu ku lek laaj wala nga lek soble bu ñorut togal bu ñew ci sunu juma ba xet gi dañ lolu pour lan la pour dawale lor ndax bugut nit ñi di lorante ndax ci suñu diine ji la darara wala dirara yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci hadith bo xamanteni abdullah ibn abbas mom moko solo medina dafa taw bobu yaronte bi genn na aduna bi medina tawé taw bu bari abdullah ibn abbas noddulo ki nodd ne ko noddal mais bo accé ba ci ashhadu anna muhammadan rasulullah bul wa hayya ala salati parce que hayya ala salati moy kay len ci julli gi mune bo demé ba accé fofu waxal sallu fi buyutikum julle len sen keri parce que noddu yeglé la pour ñu xamné azan sax la tuddu moy yeglé pour ñu xamné né waxtu yu jotna bimu waxé lolu mom abdullah ibn abbas kiko don noddol noddu wax lolu am ñu commencé di critiquer mais bin critiquer def na len kuma gën len def nako muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam benen sahaba solo ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam tawna medina taw bo xamanteni ni bu ndeggone sen tank sax du nuux manam toyu toy gogou mais and ak lol lepp def na len tok len gën julle sen keur kon dal luma la meuna wax moy ngant mom lu l'islam nangula te ngant yi ragal daf ci bokku febar daf ci bokku soma yoralon bor sax yow te nga xamne bo demé juma ja da nga dajé ak oustad babakar te bo fa dajé ak oustad babakar man na la fitnal wala lenen su boba l'islam dalay may nga baña julli ci rawati nak li nga xamantene ni bakkan xajna ci jeureuf oustad yakarna ne kaddu yi amna solo donc dañuy ñëwaat rek ci Thierno Diop bala ñoo ñëw ci sama natango bi di El Maestro Max monsieur Diop ñu ñëw ci li nga xamne mom moy ci greffe bi ngeen nekkon ñu gis né depuis Macky Sall jël mesure yoy nga xamné mom moy ci fermeture école yeen da ngeen dakal sen nga xamné mom moy sen greffe manam mo door bi da ngeen ko lever donc yeen nan ngeen def ba manam ba convaincre yenen enseignants yi ñu and ak yeen ci xex bi nga xamné mom moy xexu lever mo door do jeureuf dejeuleuse donc je pense que président Macky Sall ba mu waxé né tejn len école moi je pense que lool amulone sax débat parce que lolu jangale kat yi ñoko ñëkono bëgg ba commencé won ko ci réseaux sociaux yi di wax que né suñu grève amatul sens parce que réew mi mo soxla su réew mi soxla intérêt personnel dañ koy tek feulé donc ñëpp ko apprécier motax suñu G7 bi génn nekat légui suspendre nañ mo dord bi té lolu moy yoon tayit même su Macky Sall té yoon école it on était prêt pour ñu def lolu parce que toll nañ fenn fo xamné ñun suñu rôle mo doon école yi fonctionner ñuy sensibiliser élèves yi nan lañu wara mëna def sen comportement nan lañu wara def sensibiliser parents far Macky Sall tej école bi donc moi je pense que lolu amuñ ci won ben regret wala amuñ ci won dara ay xulo xex ci syndicat yoy mais ñep ñom ñoo d'accordon ci lolu luñu apprécier la won dal jeureuf monsieur Diop donc maestro dama lay jox micro yow tamit budé am nga ay question yoy lacc suñu invité yi d'accord merci beaucoup Dijeleuse ñu fatali len yeneen ci sen plateau spécial ñu ci waxtaan ci li nga xamne mo jëm ci fièvre coronavirus bi comme niñ ko waxe suñu invité léral nañ ko légui dama monsieur Diop dama ñew touti rek parce que suñu xolé yene enseignants yene jangale kat yi té aussi jafena trop ñu doon gis école ñu tejj ko lu tollok ñetti semaine donc dafa bëri trop bien vrai que suñu xolé sax liñ ci jël ci sen fête yi suñ ci génné fête yi li ci dess du bëri lool légui yeen en tant que yeen ñu doon xey di dem ci école yi di jangale naka ngeen di ci arrêté bi nga xamne mom lañu def ni naka ngeen di gungé xalé yi parce que nak xalé yi actuellement bëri na ci ño xamne yaakaar nañ ñu ngi ci vacances té buñ leen ci baye tamit buñu revenir raté ci classe yi dina metti lool ci yeen jangale kat yi naka ngeen leen di gungé ci fête yi li nga wax amna solo trop ndax mais nuñu xamné nak 3 semaines ñi wax fekk né déjà ñi nga wajjot fet donc mën na wax né fekké primaire bi juroomi fan rek lañu perte fekké secondaire bi la juroom benn fan ndax aljum bi passé lañu waron jël fet ak samedi
mais n'empêche buñu xép ñenti fan wala juroomi fan ci ñangal mais yaakar na na dal yalla na fi yam que sous le 6 vraiment fek lepp jeex ñu reprendre classe suñu reprendre je sais que né jangalé kat yi xarañ nañ xarañ bo xamné ku nek classe bi nga nek da nga xol ay cours de rattrapage yoy def pour heure yi nga perte yi nga xol nak ngay def pour rattraper ko parce que lolu yag na fi am da ñu gëré lu ëpp lolu sax té suñu ñëwé di leen régler problème yoy ba paré aussi ministre de l'éducation nationale amna ay cours yo xamné ñu ko prévoir ci radio de télé moy radio yi ak télévision yi yo xamné di leen mëna sét nan lañ mëna def pour que joxé des cours à distance mais lolu aussi day indi problème rek parce que tay moy que nak ki nga xamné tay amna ay moyens nek kërëm nek Dakar nek grande ville yi bokku la ki nga xamné ma nga dem ci gannaaw Velingara nek doon jàngé lycée waran def terminal koku amul moyens pour mo am internet wala mo am déjà lolu moy woné né déjà discrimination mi ngi am mais lu ci mëna am dal moy nañ ñaan yalla dal li yam fi su fi yamé maintenant au retour des fêtes jangale kat bu nek inshallah rabbi da nga def tout pour nga terminer ce programme ma ñew ci oustaz oustaz yaangi wax lo am solo sank ci li la dijël leuz laaj ci tejj bi nga xamné tejj nañ ko jumaa yi deug le yombul ñepp tomber d'accord ci ben point mais amna sax ño xamné ci biñu wédé li nga biñu né waruñ tejj jumaa yi ñom liñ ko layélé moy est ce kon gaay waruñu won jël ben matuway bo xamné comme dañ né nit ñi raxas leen seen loxo ñu dem taxaw ci buntu jumaa ji mu jaral len ñu tek fa di raxas lo nit ñi bu laaje galax ndiku sax ñu def ko yow no gisee ñom seen proposition jerejeuf lolu moko l'islam ño and waye mok jamono ñom ño and ndax dina ci netti ben qissa rek avant may ñew yunitibi sallallahu alayhi wasallam dafa mossa embarqué ay sahaba ñu joxe misal mu ne len exemple heure bi len départ mu ne len bu len julli timis mukk lu dul da ngeena dugg barke ji ñuy dem avant ñuy ag ci yoon wi ndok dal len timis fekk len ci yoon wi bi len timis fekke ci yoon wi ñi ne yonent bi def nañu won buñ julli mukk lu dul dañu dugg barke ji kon ñun duñ julli ñeneen ñu ne heure julli bi bu joté dañuy julli yonent bi bimu ñuy wax ne bu len julli dafa bëggoon ñu gaawa ag ñom ñaar ñep nek ci dekk ñi ag julli ñi ci dess julli fofu nonu bimu ñewé netel ko yonent bi yonent bi ne len yeen ñaar ñep ndigal ngeen wëyé bu ko défé kon ci li nga laaj ñi nga xamantene ni loolu bo démé tay monde islamique bi yépp la indi problème def na gi dembu gis nan serigne bu tedd bi serigne muntaha limu ci wax moy ñu organiser jumaa touba ba ña dess ci biir jumaa ji rek di julli ñeneen ñi nga xamantene ni ñi ngi won joggé fenen ñoñu ñu tok mais loolu itam xam nga loolu dafa rafet té da di yoon parce que bayiwun digëlal yalla bayiwun digëlal suñu autorité mais xana xamulone djulik aljuma nekut farata bo xamni kenn mën nako yobalel kenn kon ñoñu julli seen bop rek lañ jullil mais ñi tar dañi batay amnañ jeri ñart amnañ gantal tardé té téwut ñak ñew gogu ñu ñak ñew duñ ci am ben bakkar parce que l'islam mo doxé nonu donc cheikh dodo dafa nek ben borom xam xam bu mag nek mauritanie mom loolu proposer dafa proposer ñuy dem di julli ji mais ñu jël ko à distance benen bi itam ministre d'intérieur bi mu génné dembu léral nako néna ñom tej waxun nañ tej jumaa yi par force mais nak dañoo def proposition donc sénégal am ñaari ligue des imams benn bi imam mustapha gay jité ko benen bi imam dam ndjay jité ko ñaari ligue des imams yépp génn né ñom accepté nañ ñu arrêté jullik aljuma ji ngir mbolo mu bari mi fi nek mais julli juromi budé bu lik bu imam dam ndjay bi ñom dañ nañu julli jurom mais ñu jël matuway ci raxasu yek yoy ñeneen ñi arrêté lepp bi khalifa tiwawon bi génné arrêté lepp bi khalifa touba bi génné may ñi fété jumaa ji biir ñu julli bu ko défé ñoñu ñepp kenn ku nek man nga né li nga tek ci shariatul islam ya nga ko tek té du yaq dara machallah ma jox sama natango di jël les rek mu continuer ak invité yi jërëjëf El Maestro ñu leen di fatali ni ba tay suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers suñu chaîne YouTube Jollof Live TV ñu leen di fatali ni ñu leen ci seen édition spéciale plateau coronavirus tay ñu fassé na ci waxtaan ak suñu oustaz Babacar Ndiaye ak ki nga xamne moy Thierno Diop monsieur Diop yaay présent zone B
fi ci diwan bu Linguer yor li nga xamne mom moy walum football bi fi ci Linguer yeen ay sey ban taxaway ngeen am ci li nga xamne mom moy coronavirus bi ndax plus de 24 ay sey depuis lors deguñu dara ci mouvement sport bi fi ci diwan bu Linguer ni li yeen ko jël jappale ko ñi nga xamne mom moy état bi wala mairie fi ci Linguer pour ñu xex coronavirus li nga wax deug la dejeuleuse ñun ASA yi sun taxaway dafa wara gëna rafet parce que à chaque fois le maire de la commune de Linguer heure buñuy tay di commencer nawetan ASA bu nek joxna la subvention 100000 francs gis ngeen yeen ñep fekke ngeen coupe du maire nan lay démé ay presque lu upp 10 millions dina ko génné sur la table bon li tay su amé ci commune bi tay ñep wara jog ASA yi tay dañu wara jog di sensibiliser population yi mais dañu wara jël sen dërëm aussi duggal ko ci je sais que au niveau de l'ONCA bi nga xamné amadou kal mi nga xamné mo ñuy lif ASA bu nek dina am lumu participer ba man en tant que président zone ma ngi collecter en principe suba war nañ envoyer participation zone B mais lolu doyul lolu au niveau national mais au niveau local ñi nga xamné suñu maire amna luñu séxé won ak mom dañu wara gor gorlu vraiment zone bu nek ñaari zone yi ñu dajé ñu am ay matériel yu jënd ak yoyu yobbu ko indil ko maire nakat li ñun ñoko indi suñu participation tay dimbalé wuñ maire ñun suñu bop lu ñu dimbalé parce que ku dimbalé tay commune li nga dimbalé nga sa dom dimbalé nga sa papa dimbalé nga sa yaay sa dekkalo sa mok sa lepp bon nak vraiment ASA yi nañ gëna doli gor gor ku nek participation buñ la laaj nga joxé ko benn bi dem au niveau national benn bi dem au niveau local comme nima ko waxé jàngalé kat yi rek nan lañ wara mëna def pour ñun ñëpp ñu participer tay so démé maire da ngay contane parce que ba ci organisation yu ndaw yi xalé yu ndaw yi sax ku nek yaangi gaddu sa sabu wala nga gaddu sa dara di yobbu maire lolou dafa rafet moy wone na ñun ñep ño bok rew mi su bala amé wala dara ken xamatu fi nga fété li wala li ku nek da ngay mobiliser nan lañ mëna def pour xex lolou te inshallah rabbi ñu ñu andé nek ben yalla dinañu jappalé pour que xex bi mëna gaawu jeex ndax corona bi dina fi joggé inshallah rabbi num gëna gaawé jërëjëf Thierno Diop ñuy délo di leen fatali né ñi ngi fi ci centre ado bu Linguer ñu leen di jaajëfël rek bu baaxa baax wa espace bi yépp di remercier encore une fois aussi wa FBT muy association bu nga xamné ay jeune lañu ñom tamit japp ci combat bi ba taxna masque yi ñoo ñuko jox juste que micro bi rek mo tax ñu xëti masque yi mais masque yi ku ko gis xamné pour tak ko la donc encore une fois ñuy jéggelu suñu mbokk internet yi rek oustaz damay ñëw ci yow fan yele ñu disone fi état am ay ndogal yum fi bëggona jël ci manam arrêté yalwaan gi ci mbéd mi am ay kilifa diiné yu génn né dañu bëgg xex li nga xamné mom moy diiné wayé ban démé tay ba jangoro ji ñëw di corona ña doon wax ñom ñoo taxawaat génn ci télé né bu len fatte talibé yi ci mbéd mi parce que talibé yi ñu jara jappalé lan buñ ko amé ñom ñoy dugg ci kër yi di yalwaan té bu boba dañ ko fa duggal loy wax ci do jërëjëf question bu am solo nga posé aussi question bu pertinent la ndax barina luñu koy wax surtout ñun ñi nga xamanteni dañuy yëngatu ci diiné nan état da fay xex l'islam état da fay xex daara yi état da fay xex alquran bi man je pense bien que né lolu ben idéologie la bo xamanteni xawna arrière touti ak fi jamono tollu tay ndax état da fa bokku ci ay waréfam mu sammu askan wi yépp té askan wi ñun ñi jang alquran buñ ci génné suñ bop suñ ci jitu wul kenn jitu wuñ ci kon lu né ci aduna buñ ko sétlo am nañ modernisation bo xamantene ni sétlu nañ ba gis ko ci kër yi suñu wajur yi dekkon demb ñun dekkun ci ciola yi ndon ciol amna yenen façon ciol yo xamni ñun ñing koy solé wax yi ndan waxé amna yenen wax yo xamni ñun mom lañuy waxé njang mi Macky Sall jangé won demb ba doon président tay so demé Thierno Diop mi di wax ak man xamna né système bi changé na ñu andi curriculum té barké dembo ndjay la ñew donc kon lepp lu mëna doon lu nekk manéss na organiser ba mu mengo ak jamono té l'islam loonu lay doxé l'islam dara du ko wessu jamono munta raw l'islam fu jamono tollu fu nekk l'islam dina mëna adopter ak mom donc kon fofu liñu fi wax moy ni état jëlé ay responsabilitém ba organiser li nga xamantene ni mom moy couvre de feu bi am demb kok itam bu ci jele yenn responsabilité am rek lolou dinañ fa egg te japp na ne mi ngi ci parce que tabaxna ay daara moderne jël ay oustad di len fa duggal ñu di jangalé ñu jangalé alcorane di jangalé diiné mu tek système franco arabe bo xamantene ni CI le ba terminal nga dem université continuer diko suivre
donc da di yoon wo xamantene ni du yoon wu gaaw du yombu mais nak dafa am leneen lo xamantene itam fokk ñu wax ko état parce que man dama am sama dom choisir mu jang français yow leus nga am sa dom choisir mu jang alquran état ne ma yow mi nga xamantene sa dom day jang français man ma lay fayal wer manam kay jangal sa dom mako yor kay jangale alquran nak état ne ko ah yow de mom so munul fay internat wer 15000 wala wer 20000 sama yon neeku ci su boba lolou day indi problème motax côté bobu itam mom su beugé am klifté fu ñaar ñep fokk mu taxaw taxawayu nday ji cheikh ni mu organiser fi mu organiser ko fe te yakarna ne corona bi ni ak liñuy dundu ñun yon la wo xamanteni Sénégal bu ci joggé man am na ndort lu rafet ne niñu andé ñun ñep doon ben ci li war nañ ko mëna and pour défar suñu rew machallah oustaz xamna damay déssandi ci yow rek comme ñu ngi ci diiné comme ni nga ko waxé ba légui ñu gis ni lu melni du la première fois xamna di nga ñew tout ci historique manam ci xissa yo xamné dan na am ci jamono yonent té aussi day wax ni bu ngeen jaxlé alcorane mom moy sen tektal tay yonent genre yi bu daan ñew parce gis nañ ñi ñi ngi nan fagaru len raxasu len def len ni tay en tant que ki nga xamné oustaz la tay yonent genre yi bu daan ñew ci xétam naka la len daan wax ñu prévenir ci février jerejef lolou am solo la sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam moy kenn nit ki mat ki yalla tek ci suñu kanam leppam mat waxam du soppeku ba aduna tukki te waxam itam fu aduna mëna toll soko ëndé mu régler problème bobu dafa am ben bintu kato arab bu ne law nadala muhammad sallahu alayhi wasallam fi qarn al-20 الريسما ينفج في قروانا في الشهوة لقد المشكلات من يننتبي صلى الله عليه وسلم سواتون تي 20 سيكل بي بوبو تي لا نيك لو تولوك لي غي نان سا كافي رك كون دينا ريغلي بروبليم ادنا بي ييب لول ايتام لين تي ديغي موي نون فون مانا تول فو نيك سون ديلو تي مجانغليم رك مو ريغلي ني سون بروبليم بي يننتبي صلى الله عليه وسلم داف ني نجيكون واخني طاعون موي ايبيديمي gox bu mu wacc bu nek ñafa nek buñ genn ku fa demagut bul dem gis nga bi mbir mi feñé en 2019 décembre 2019 ci Wuhan ci Chine sun jëfëndiko won lolu kon tay jeexna parce que Chine ñetti fané ngi ni amun ka kon bu fekkonté na dañ leena tok ken demul ken duggu fa ken gennul kon lolu du tatas du tasaro ni mais malheureusement dañu dem bam upp ñuy loxo kenn ku nekk tej sa volontaire ñu nak gambe gi ni tay mëna to dugg donc kon dañu dem ba mbir mi upp loxo ñu dog di delu ci njangalem sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dañu bay bam ne kët na jonn ñu sok di taxaw moy li ma doon wax sank dañu wara prévenir té parce que l'islam loolu lañu jangal benen bi ci dess moy yi nga xamantene ni l'islam mi ñu docteur ñu ngi koy sante ci ay chat ak yu mel nonu damay wax ni l'islam daf ñoo santone ñuy raxas suñuy loxo avant li ndax ñun ay julit lañ journée bi dañu ci julli juroomi yoon te julli bo wara julli bu nekk da nga and ak japp te japp bo setlo bala ngay def dara li ngay jëk def moy say loxo ngay raxas bam set nga dog di raxas lanen li ngay raxas ñun ay julit lañ yalla daf ñoo santone ñu sang suñu awra jigeen ñi mu sant leen mu mur suñu bop ñu bañ tay yalla daf ñoo natto ñu jël masque yi di mur suñu bakkan nañu sét lu baax suñu diiné ji lim ñuy sant ak fa ñuy jëmé après ñun ay julit lañ yalla daf ñoo santone nañu goor ak jigen buñ joxonté loxo ñu bañ goor ak jigen di joxonté ay loxo yalla natto ñu tay goor ak goor sax ñëmetu ñoo nuyenté président day dalal ganam sax duko nuyu épaule la koy jox ñun ñi biñ fi ñëwé kenn joxut sa loxo sa morom jigen ak jigen nonu kon waxna ni sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam régler won na problème yeb def nañu so yewo sax bala ngay def dara raxasal sa loxoy ñu ne ko lutax mu ne parce que xammo sa loxoy fan lan fanan yenen tibi sallallahu alaihi wasallam yaay aisha moy netali nga xamni mo do non soxnam mu ne yenen tibi mustalek tarqasul ba pare
waxuma la lek mais néna musta nan ta raxawul ba paré même nan bu ko doon def day raxaso ba paré dog di dem nan kon civilisation fofu la yam lolou bu fekkonté né jëfëndiko nañ ko kon yakarna li duñ fi yek ci motax mané japp na né li su jéxé ak jamm dinañ am benen comportement bo xamanteni dina changer lu bari machallah oustad machallah ya oustad xamna damay ñew ci tierno djew laaj ko rek juste gis nañ demb li nga xamne mom moy couvre feu bi nga xamne def nañ ko mu nekkon première nuit manam tay yow est-ce que ci sa xalat ndax yaakar nga ni lolu non parce que nit ñi wax nañ ne dañu wara tok 24 heures sur 24 parce que nak beccëk bi nit ñi doxante bu dé walante mën na fa am guddigi 20 heures ñu tejj ñu manam ci xalaatu ñooñu manam yow naka nga gisé yaakar nga ni couvre feu bi nga xamne mom lañuy dox est-ce que yaakar nga ni don na luy régler problème wa bon moi je pense que pour le moment mesure yi nga xamne mom le président jël ak le ministre de l'intérieur pour le moment baxna parce que tologuñ fo xamne nak dañuy tejj 24 heures sur 24 te ñaan nañ ko yalla sax man dal lima bëgg moy que population yi ñu respecté li nga xamne mom la état bi wax parce que nit ñi buñu yakarne problème état la mais problème de responsabilité la mais man lima gis moy yalla ma yalla bal moy xalé yi amuñ ben éducation parce que yow dalay lèr na mon yow depuis demb ñi ngi wax depuis barki demb ça dit moy président waxna ne 20h su joté nit ñi nañu tok sen kër donc am nga may nañ la so yow 6h du matin ba 20h lo bu ko def nga def ko mais su 20h joté nga dem nek ci biir kër mais amna ño xamné lañu nek seen kër sax bu 20h ñuy genn di taxawalu uniquement pour dakhanté ak ay policiers ak wala ay gendarmes yo xamné vraiment ñooñu dañuy tek pour ñu protéger lolu du yefi nit ku bax motax man apprécié na yeneen zone yi nga xamné gaay dañu jël ay xir di len xiré parce que japp len ñoom ñep di len yobbu ci kasso bi ñu fess fa del indi fa fièvre bi jaruko donc ñu yoy ay xir yu bax kuñ fa fekk ñu ciawla ba nga ki nga parce que lolu rek mom moy régler problème parce que il faut que nit ñi ñu discipliner indiscipline bi man dama xamul mom moy lan nit ñi di taxawalu di yow woor na ma tay fièvre bi su la dalé man nga ci dé ba paré wal say morom wal sepp dekk ndok lolu lepp yow ñu ne la tejul heure bob li nga wara def lepp def nga ko war wax deug neex yalla quand même moi je pense que mesure dal baxna nan ñaan yalla aussi comme ni may wax rek man je suis optimiste que né fi quelques jours situation bi dina régler parce que déjà mi commence stable comme Chine numu démé Chine mo uppone ay cas tay nit lañ comme ñun rek donc ni ñi def am discipline rek mo leen may luñu mëna parce que chinois ils sont disciplinés de même que japonais parce que fofu dictature mo fa am da ngay def defoko ñu rax ni mais xolal coréen bi lan la wax ko fi am mom dañ lay yob ray la ben yo do fi nek sax di perturber nit ñi wala di ay di wal ken fever xana ko mo gëna sadik donc ñun quel cas mo fi am ñu ne nit ñi nañ tok seen kër ñu woné indiscipline bo xamné ken xamul numu démé donc duñ ramasse ken wala ñu ci ñu japp ken di ngay fay ay 10000 ak 15000 bëggun lolu luñu bëgg dal kep kuñ fekk sa buntu kër nañ lay ciaw ba nga parce que ay lifa ki xeer mom kum yag dal ci yaram je pense que su boba da nga amane benen comportement donc limay lancer appel moy parents délé amni ci responsabilité sa dom ya ko jur diko jox lek agne reer ndeki am mu nek sa keur su 20h jotté tejeul sa buntu keur nga prévoir lepp nga tej sa buntu keur moi je pense que dal mesure bi baxna xagna mais teju 24 sur 24 mom day vraiment dagay de ki te jarugo ko dal Tierno Diop ci couvre feu bobu lay dess ndax liñu déssé ci waxtu bari wul ñu gis né Dakar ñin ko fa def ñep manam Dakar da fay am embouteillage ndax dembu amna embouteillage bu metti bu amone fi nga xamné moy ci autoroute bi donc nit ñi bala ñoo ñibi 20h jot de ce fait que bala nga doré man dama don laaj ba xam est ce que duñ laaj nit fan nga nekkon ak lan mo la téré ñew pour ñu bañ la door man nga door jigen fekk mu ngi am buba 10 man nga door nit ko xamne dafa amé rap te xir xam ngeen lu muy gene day gene ay rap man nga ci door nit tay mu jaaré fa kon yakarna ne suñu homme de tenue tamit moy message bi moy lancer nañu di laaj nit ñi fu ñu nekkon ba paré ba lañu door moy ëpp solo donc comme liñu déssé ci waxtu bari wul Tierno Diop ci yow lay tambalé li nga xamne mom mo am ci réew mi tay buñu ci démé bu joggé ci ak jam Sénégal lan la ci wara jàngé s'il y passé état bi jël ay responsabilité moi je pense que sénégalais démocratie du anarchie démocratie du désordre kuy wax ñu né démocratie gis na sa ay nité di wax né gaay waru ñu leen won door ay xéer ak waru ñu leen won def li mais pour lan so respecter loi mais loi dal ce ko
Donc moi je pense que ni ñi jël ay suñu responsabilité gëna gor gorlu ci affaire vraiment dajël encore une fois plus ñi ngi leen di sante bu baax di leen gëreum di wax ne li ngeen def amna solo il faut que nit ñi ñu jappalé leen parce que li moy wone na tay ku nekk bitim rew ak fo mëna nekk xam nga ne kat linguer ya des jeunes talents yo xamne avec leur maigre moyen ñi ngi am au moins lu ñuy def te li vous êtes entrepreneur te nit ñi ñoo ci wara japp mais en général sénégal li gis moy ñi am doole rek ñoy jappandi seen biir da ngay am doole ñu jappalé la amo doole ñu sanni la feulé da ngay ngénté am ay millions nek ministre am ministre ñew jox la 1 million kenen ñew jox la 2 millions kenen ñew alors yow amo dara ngay ngénté gaay suñu ñew ay 1000 francs ay témer lañ lay jox ngay gën di son moi je pense que donc ma ngi leen encourager di lancer aussi appel jangale kat bu mëna nek ci département linguer ñi ngi wax na di la rappeler suñu participation 5000 francs yi nga xamné mom lañu wara dimbalé population bi inshallah rabbi dès demain dina leen communiquer numéro compte bi CMS ak fan lañu wara déposer war xaalib suñu paré aussi comité bi nga xamné mom lañu formé ñu xol xaalib fan la wara jëm mo am transparence parce que dafa am solo légui nit ñi ñi ngi joxé mais amna ñu bari ño xamné suñu joxé wolatuñ man nak sama jooni suma ko joxé ta xamné fi mo tax mu jëm paré na ci kenen ku ko utiliser fenen wala nga def fay yow ak yalla la mais man limu waron def def nak encore une fois de plus ma ngi nuyu aussi sama rak vraiment seigne babacar ku yalla baxé la ku am xam xam la tay iñané amul kiñan loko wo muy conférence wala dara tay su ñewon siège ba sax ñu tok tay suñu ubé ben siège rek man na fa tok ginnu ci lu bari yalla na yalla guddal fanam yeen sen entreprise bi yalla na dem ba nek télévision bu maga mag ba vraiment ay ministre ak ay président de la république intervenir merci beaucoup jërëjëf Thierno Diop mom ma ngi yakara anticiper na mom tagato mom légui bu ko défé oustaz dañuy ñëw ci même question bi rek pour tagato bi moy li buñu génné ak jamm Sénégal lan la ci mëna jàngaté ak ban message ngay lancer à travers ñi sétan ci DLTV jërëjëf Labine man ay point yu bari la marqué won pour buñ ci génné Sénégal man ci jàngé point bu nekk nak dama ko teunk ci li ñuy dund ni tay ñun ñep dañoo bokku ragal corona bi ma ngi ñaan buñ ci génné ak jamm ak ni ñu ci nekké ñun ñep ñu bokké ko ragal ko yalla subhanahu wa ta'ala mu mën ñu jariñ du bare bare ñun ñep dañuy bokku di raxas suñu loxo yi ak saabu ma ngi ñaan ñun ñep ñu bokku raxas suñu xol yi ak ragal yalla bu ko défé suñu xol set wécc ñu bëggante jappanté ta yalla rek tax ñun ñëpp dañoo bokk ayé li nga xamantene ni mom moy regroupement yi ñu bako ba ci dajé ci ñiak yi ñu bako ma ngi ñaan ñun ñëpp suñ ci joggé ñu bokk bayyi li nga xamantene ni mom moy yalla comme ni ñu bayé regroupement yi parce que lu mëna nekk la ñun ñëpp dañoo jël suñu gémiñ diko sang pour wottandiko li nga xamantene ni mom moy jangoro ci ma ngi ñaan itam suñ ci joggé ak jamm ñun ñëpp ñu bokk sang suñu sutura ku nekk sang sa awra ba li doon feñ ci mbéddi baña feñ waye luma xamal lamine ci safaat itam ma mural ko ko comme ni ma muré won sama gem ñun ñëpp dañoo taxawal li nga xamantene ni mom moy julli baña dem resté ci suñu kër yi ma ngi ñaan ni ñu takko kër yi buñ ci joggé jamm nan takko nonu julli ci ñame julli lol takko itam li nga xamantene ni moy téréb yalla bi moy alquran ak li nga xamantene ni mom moy ñaan ak li nga xamantene ni mom moy azaka ñun ñep dañoo bokku di daw ki nga xamantene ni xamna ne dafa amé corona bi ñame wuñ ko jégué fenn nonu ñu ko ragalé nan ko ragalé bakkar ñun ñep bu ko défé ñu wattandiku li nga xamantene ni mom moy bakkar ñun ñep dañuy xey di calcul ñaata kala Sénégal am ñun ñëpp bu boba itam buñ ci génné ak jamm nañu bokk di calcul bama xeyé ak tay lan la def ci lu baax ak dan la def ci lu bon ngir nga man ko améliorer ñun ñëpp dañoo bokk di déglu waxi ñi nga xamanteni ñoy docteur yi diko jëfëndiko docteur bu mag bi moy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp nañu bokk and di déglu lim ñuy sante ñu diko def lim ñuy téré itam ñu diko bayyi ñun ñëpp dañu bokku di wax ci kaw ñi nga xamantene ni ñom ñoo amé fièvre bi amna ñoo xamni sax buñu ko amé duñ ko sax neub dañ koy yégal ba ci kaw ñi nga xamantene ni itam ay cas suspect la ñu
tej leen ben place ngir di leen surveiller waye santane yalla itam nonu ñu leen surveiller buñ ma ngi ñaan buñ joge li ak jamm ñu bokku santane yalla yi diko surveiller nonu li lepp dal lamine defna suñu ci gor gorlo suñu rew dina jëm kanam ma ngi leen sante encore une fois ci qualité gi ngeen am ci man ba woma pour ma waxtaan ak mbokk internet yi ak suñu xam xam bu tuti ak suñu ñaka lamine wu leer waye and ak lolé bëgg bëgg bi mi ngi fi té insha Allah ta'ala fu ngeen ñu ci mëna santé waxtaan itam lolou mom bébo ngeen xamné muy guddi muy bëccëk yalla mo tax ñuy def parce que suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ñoo santone pour ñun ñu xam ñi jotali ñi xamul ñi kon tuyaabo joju ngeen ma sakul tay ba ma am ko yalla nañ ko bokk wa assalamu alaykum wa rahmatullah sen télé bi itam ma ngi ñaan yalla bokk télé yi gëna mag ci aduna la wax man yalla nako yalla def inshallah ma sha Allah jërëjëf mbokk yi nga xamné ñoy ñuy sétane ci sen télévision en ligne Jollof Live TV di leen fatali bu baax mën ngeen abonner ci Jollof Live TV ci page YouTube bi wala ci Facebook aussi mën ngeen jom wala ci www.diasporaenligne.net da ngeen ñu ci am aussi di leen fatali rek yeen ngi toujours ci sen émission spéciale bo xamné dañ koy tok plateau doon ci waxtan ci coronavirus bi dalalon fi ki nga xamne mom moy president CELS muy monsieur Tierno Diop di jangale kat itam yakarna de ngeen bu baax lim wax ci naka biñu teje école bi naka la ko gisee ak ni nga xamne aussi non lañuy gungé xalé actuellement ci kër yi ñu nek ak ki nga xamne moy oustaz Babacar Ndiaye comme dañ koy faral di wax ñu ne borom xam xam yi ñom ñofi wootu yonent yi deg ngeen ko bu baax baax ci li nga xamne mom la doon leral ci diiné bi ak ni nga xamne mom lañ doon teje jumaa yi indi na ci ay leral machallah di len fatali rek inshallah dinañu waxtaan legi ak ki nga xamne itam ndawal kor docteur la muy Pafal ci li nga xamne mom mo nek ci febar bi naka lañ ci prévenir ak actuellement fan lañ ci tollu ñom ci xéetu jumtu kay jërëjëf El Maestro wala merci suñu mbokk internet yi ñu leen di jaajeufalat encore une fois di leen nuyu wat bu baaxa baax di leen wax ne rek ñu ngi ci sen deuxième partie ci édition spéciale bi nga xamné jaglé lan ko fièvre bi di coronavirus ginnaw biñu amé ki nga xamné mom moy oustaz Babacar ak Tierno Diop deuxième partie bi nak ñu fassiyene ci and ak ki nga xamné mom moy Pape Fall nek fi ci district sanitaire bu Linguère monsieur Fall dañ lay jox kaddu rek nga nuyu ak suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers Jollof Live TV voilà merci Didier donc ma ngi nuyu mbokk yi yépp di la sante aussi ci invitation bi donc man nak ma ngi tuddu Pape Fall nek ci district sanitaire Linguère nek point focal PV ak surveillance épidémiologie donc di nuyu ñep di la sante aussi dal jërëjëf monsieur Fall batay ma ngi and ak suma natango di El Maestro Max salam aleikum encore une fois yotami waaw merci beaucoup Didier Lez ma ngi lay nuyu wat bax di nuyu wat suñu mbokk internet yi ñuy suivre ci sen télévision Jollof Live TV comme niñ lañ ko annoncé won ci deuxième partie bi donc dañuy dalal rek kenn ko xamné ndawal kor docteur la ñew ak ay laaj ak tontu ci li nga xamne mom moñu dajale fi tay muy plateau spécial ci coronavirus bi DJ jërëjëf El Maestro monsieur Fall depuis ñu dégg coronavirus bi chaque jour ki di ministre de la santé Diouf Sarr mu ngi def ay communiqué à travers réseaux sociaux ak li nga xamne mom moy radio yi ak télé mais dañuy dégg ci askan bi à tout moment ñu né dafa melné communication bi dafa am lu ñu neub sénégalais lan nga ñu mëna léral ci loolu donc jërëjëf ci laaj bi donc mën nañu wax né communication neub amusi parce que communique bo xolé chaque jour ministre bi wala ñi def communiqué bi bo sétlo bu ministre bi ñew rek directeur cabinet moy def communiqué donc neubante mënu ci am puisque Sénégal dafa bok ci courrier gu ñu wax OMS si fièvre yépp du fièvre yépp mais amna fièvre yo xamanteni donc yu nek sous surveillance bép fièvre bu feñ dans les 24 heures war nako notifier donc day am neubante mënu ci am fièvre bi du fièvre du coronavirus mais lu jitu coronavirus yépp courrier gi mu bok bép fièvre bo xamanteni feñ na si wax di bala muy mat ben fan dañ ko notifier OMS donc si règlement sanitaire international la bok donc neubante mënu ci am donc ñi wax lolou dañuy wax mais neubante mënu ci am parce que courrier gogum bok amul ben cas bo xamanteni dañ ko neub mo xam ci corona wala yeen jangoro yoy
jërëjëf ñu gis né depuis corona bi am district sanitaire bu Linguère bu dé jël na ay matukaay gisagun ben sensibilisation bo xamné yéen nga koy def ci alentour Djolof Linguère ak village yi nga xamné ñoo wër li nga xamné mom moy Linguère lan moy problème bi da ngeen jëtugul al matukaay wala lan ngeen di xaar pour sensibiliser nit ñi no jitu na lu jitu fièvre bi di feñ Sénégal commencé nañu puisque bo xolé pour riposte ay djégo yu ntek la sensibilisation kene mën ta wax xex jangoro te yé askoni bokku ci puisque tagat nan ñi nga xamanteni ñoy waakar docteur biñu paré ñomi dem nañ ci gox goxadi tagat ña fa nek ñi donc ay waxtaan mi ngi fi am donc ay sensibilisation mi ngi fi am émission radio mi ngi am di yé nit ñi ci bërebu fadikaay aussi ñom ñi ngay waxtaan ak ñi nga xamni ñi ngi fay ñew di len yé donc former nañ len aussi donc tagat len ci walu fièvre bi mandarga ni mi diké ak bu diké nañ war def jëm ay man organiser ci au niveau du district donc tambal nañ ko depuis bobu gisone sénégalais da fay yex jël ay matukaayam mom faju moko gënal fagaru ndax fimné ni ka yu bari ñu gis ka importé la est-ce que gisone dañu yex jël manam suñu matukaay yex tej frontière yi ba ka importé yi gëna tay lawal li nga xamné mom moy coronavirus fi ci Sénégal moy yoyep ay djégul yu ñi tégg la donc manam yexna yexul puisque fièvre bi aussi ni mi walanté bu fekkenté né tejjon nañ frontière yi manam du yegg fi tejj frontière yi yexna mais nak ci kaw lolu donc même ba légui ni dañuy wax xex bi mais xex bi dess na puisque bo xolé ci walu organisation bëre bu fadjukaay yi même bi fièvre bi commencé feñ laata mu yegg Sénégal bëre bu nek waxon nañ la nga wut ben site d'isolement donc mais lola dess na soxé na tay aussi ci walu quarantaine bi aussi même bu fekkonté né amna aussi même bu ki quarantaine bi nit mënoko ñi nekkon ak contact malade bobu pour nga mettre len en quarantaine dafa am lu mu war am nekkin bi il faut ñu nek ci condition yo xamné minimum la donc est-ce que lolu aussi dajé na puisque motax askar yu ku nek war ci dugal sa loxo mais waru nañ tej frontière bi yag même buñ ko tejul aussi ñi ngi doon xex ak fièvre bobu lolu puisque même modou yi nga xamni ñu ngi doon dugg waxuma la district Linguère mais Sénégal fep modou doon dugg ñi ngi ko doon surveiller donc district Linguère am nit ñi ñoy wax mais am lo xamni kenn duko siwal chaque jour doon am la liste des voyageurs même ñi nga xamanteni jaarul woon ci yoonu suufi lañu jaar askan wi ñi ngi leen doon siwal ñi ngi leen doon suivre ay jox leen ay thermomètre ak fiche yo xamni chaque jour doon xam sen température xol ndax amul benen jang benen lu ni jambat ci sen walu mandargay fièvre bek yoy donc amna ño xamni leen doon suivre mais lolou lo xamni luy feussal la donc lo xamni nit ki amna droit tukki bobu tejun frontière mais aussi kenn duko siwal ne diw ñew na ñi ngi koy suivre wala yoy donc mais lolou waakar docteur la ñoko doon def puisque lolou timit ñi koy def ci ñin du ñepp ñokoy xam donc man lay doon ak docteur yo xamni ñoy jël sen numéro téléphone am sen adresse di am fiche ñu leen jox chaque jour ñu jël sen température manam sen tangoro yaram xol ndax amul yenn mandarga donc mais lolou ñi ko doon def di suivre donc pour gagne fièvre bi law ci ndjel ben ba légui ñi aussi mi continuer ne serait ce que amna ño xam dañuy signaler ay nit mais des fois ñu jox lay fausse alerte ne la diw ñew na nga wote fek diw go diw mi bobu ñuy wax neeku fi mi ngi yir bitim rew ba légui jërëjëf Pape Fall ma leen di fàttali ne mo nekk fii ci district sanitaire bu Linguère El Maestro bu dee am nga ay question yoo ko mën a posé waaw merci beaucoup DJ Lez donc moom damay ñëw rek parce que soo xoolee région de Louga déggaguñ fi cas bu fekkee ni ci liñ jot a dégg donc on touche du bois léegi dañu gis ni léegi dañu tëj sax dem ak dikk bi ma bëggoon xam est ce que district sanitaire bu Linguère parce que ñi ngeen coiffé bëri na Djolof dafa yaatu est ce que aménagé ngeen lieu yoo xam ne fa ngeen war a mën a defee mettre en quarantaine wala matériel yi nga xam ne moom ngeen war a defee prélèvement ak yëpp est ce que matukaay yooyu yemb na fii ci diwaan bu Linguère jërëjëf Maguette donc mën nañu wax ne district Linguère loolu nekk na en avance puisque amagun cas alhamdulillah région Louga yëpp mais terewut notifié nañ ay cas suspect puisque amagum nañ ñaari cas suspect yoo xam ni dem nañ si bér bu fajukaay ñu gis ne am nañ mandarga yooyu ñu notifié def prélèvement envoyé mais prélèvement yëpp ñëw na négatif alhamdulillah donc ba si te mënoo wax ne def prélèvement te amoo jumtukaay yooyu puisque matériel prélèvement bi am na équipement yi ni soli aussi am na site d'isolement yi moo xawoon a des moo xawoon des mais site d'isolement yi yëpp kii nan ba alhamdulillah ak préfet réunion bi mu def wut nan hôpital am na site boo xam ni béréb boo xam ni fa lay isolé ma kaayam am
district aussi amna centre de santé bi amna fi ben site salle bo xamni aussi am fa lay isoler cas suspect bu amé le temps muy dem mais ba téréwul ci lolou ba dembu puisque dem na ci préfet rencontre laj nako aussi mais amna site bu nu prévoir pour quarantaine donc alhamdullilah le matwaye jël nañ ko donc ba si yenn matwaye mi mais matwaye aussi du doy puisque man nañ sentu luñ ci mëna denc ci matwaye aussi denc puisque aussi pour mu bañ ñu bét donc riposte bi bañ ëpp loxo wala yoy luñ ci gëna amat ci matériel aussi yok bu yokko ñu jël quoi mais téréwul amna yu luñ fi yor lo xamni bu ñu amé cas suspect mën nañ ko jël en charge ba ba ñuy am résultat ñukoy yobbu buñu gisé ci yenen lien yi aussi amna bu féké information bu tam jot ngén ci que ni amna ay personnel yo xamni ci santé bi lañ bok dañ ko am parce que dafa am ay malade yu len ko wal lool bu féké wérna ak lool nonu naka nga ko jangaté est-ce que tamit ñi nga xamni ñom ño len wara occuper malade yi yeneng len di défal formation bi nga xamni ñom dinañ mëna muccël sen bop ci contact yoy donc formation donc amna information yo xamni donc dang koy dég comme ni ngeen koy déggé la koy dég donc du source bo xamanteni maladie ke am da nan diw amna ko donc même personnel de santé yi que ce soit ku yor corona ku yorul corona mesure standard yépp ben la man li len jilé en charge mais téréwout ba tay ñi défal ñi nga xamanteni malade bu ñu jort né yor na fièvre bi wala ku ko yor man nako wala ki koy fajj mais bu boba ki koy fajj amna matuway yu mëna jël ba ar bopam fièvre bu bagn ko dal donc matuway ñom ñep formé nañ len bi fièvre bi tambalé ministère de la santé formé na agent yi nga xamanteni moy prestataire yi nek fi district bi yep donc sénégal lay wax formé nañ ñi xamni ñi ngi ci public bi ak privé bi ba si ñeneen ñi xamni ligéyuñ ci privé bi nek ay agent de santé aussi yaatal nañ formation bi pour ñom ñu ñew en cas de besoin ñu jappalé ñu donc mesure yoy mi ngi fi puisque bu fekkenté né aussi amna ben cas bu ñu wax ñep ño fay dugg donc ñafay dugg aussi amna jumtukaay yu ni ay équipement yu ni sol amna ñu ñu formé aussi pour ño xamni ñoy def prélèvement bi ño war dugg fofu donc non lay teuddé mais pour agent de santé donc pour jamono ji ñi wax ni amaguma ben source officielle comme ni ngeen koy déggé lay dégg rek bo xamanteni ministère wax na gueule puisque bulletin yi ni joxé légui du wax né diw amna ko donc nombre lay joxé comme ni ngeen koy déggé jërëjëf Pafal ma leen di fàttali nag ne mbokk yi yéen a ngi am seen émission spéciale plateau ci li nga xam ne moom mooy coronavirus donc monsieur Fall ñu gis ne cas bi dafay gën a yokk ñu gis ne cas yi dafay gën a yokk est ce que couvre dafa bi nga xam ne taxawal nañ ko fii ci diwaan bu Sénégal ak li ko wër fépp ndax loolu tey mën na téye li nga xam ne moom mooy jàngaro bi ci wàllante bi ndax virus bi muy guddi muy bëccëg ay rassemblement lay bañ te bëccëg bi nit ñaa ngi rassemblé wu di daje donc mais comme ni nga ko waxee boo xoolee feebar bi depuis mu tàmbali ñu ngi wax si ay 300,000 cas mais wàllante bi moo gaaw parce que boo xoolee 67 jours yu njëkk yi le 100,000 cas yi si la am donc ñu tegaat si 11 jours mu amaat 100,000 cas si diirab ñeenti fan 100,000 cas amaat donc wàllante bi gaaw na mais rassemblement yi comme teer nañ ko mais nit ñi ñoo xaw a dëgër bopp mais guddi gi comme nit ñi comme lu mel ne ko jolof day tàng nit ñi di toog di féexlu si mbedd yi naan dootaaye donc comme loolu amut mën na wàññi contact bi mais aussi dem lenteeg bi dikki bi donc puisque fi xamuñ kan moo ko yor ak ku yorul puisque ku nekk mën nga jàpp ne yor nga ko puisque kenn ku ko yor mën nga bañ a wane benn mandargay feebar bi ba pare continue di wàll askan wi mais couvre feu bi bu amee ba pare am na yeneen jumtukaay yoo xamante ni yi ko demee ne raxas loxo di sensibiliser ñuy raxas seen loxo bala ñuy def dara moytu aussi contact yi maanaam jël say loxo di ko def sa bët wala sa nopp wala sa bët wala sa bakkan wala sa gémin bañ loxo yi di ko laal di aussi fexe ba malade boo xamante ni yor nga mandarga yi ñu teel laa yóbbu kër docteur dépisté la puisque dañuy wax ne feebar aussi du comme marche de football la rek donc day am dañuy attaquer dañuy défendre mais défendre rek gañul marche maanaam toog sa kër défendre la mais défendre rek du tax ñu gagné marche bi pour gagné marche bi aussi il faut ñuy attaquer donc pour gagné marche bi aussi il faut ñuy attaquer donc attaquer bi mooy képp koo xamante ni gis na ne yor na mandarga yi ñu dem defal ko analyse xool ndax yor na ko yorul ku yor ñu isoler ko quarantaine ñi nga xam ne nekkoon na ak contact ak ñoom ba pare di continuer di faj malade yi donc loolu mooy attaqué bi mais défendre moom mooy toog ku nekk toog sa bérébu kër toog sa kër
baña dem lante baña dikelante donc wañi ndaje yi comme niñ ko waxé lolu moy li nga xamanteni ki dana wañi fièvre bi mais bu fekkone ne dekk na goudé beccé aussi ci lay gën mais beccé yi ñi ki mais au moins amna ben dir 20h ba 6h du matin dana ko wañi touti voilà d'accord jërëjëf monsieur Fall xamna li ñu dess ci waxtu bari wul max boudé am nga question rek sinon ñu taggu technicien mu ngi signaler na bari wul waaw juste rek damay comme fièvre bi lañ wax té aussi day bax ñuy fatali xamna damay bolé ñetti question rek comme ça mu ramasser walé ko tontu walé ko bi muy mujjé moy dañu dem bëgg nga fatali li nga xamné mom moy symptôme maladie bi manam comme dañ né maladie symptomatique la naka lay feñé ci nit pour mu xalaat né war nako yor pour mu mëna woté ak tamit dañ né bu mu démal bopam parce que suy dem mën nako wal nit ñi ci yenn numéro la mëna woté pour que ngeen dem fekk jiko deuxièmement dañu gis linguère comme dañ gaay dañu xawa dañ nan ay fièvre bi ñëméwul tangor ak ki ni est ce que lool nonu wax ju wër la manam liñ né virus bi ñëméwul tangor ba sax dañuy mujjé nagu est ce que tangor bi ñuy wax moy soleil bi ni ak naka la ragalé tangor est ce que tamit lool non lu wër la ci léral ko askan bi jërëjëf maguette comme niñ ko waxé donc pour tambalé fofu ngay wax nonu mandal ngay fièvre yi bi ci jitu moy yaram bi day tang nit ki di saxat bu wow donc mu am ay metit donc man am bakkan yu di xelli mu am essoufflement donc yoy man di mandar gay la mais nit ki aussi amna ño xamanteni comme ki amone ka be amone geejju way depuis seen ko xamanteni feñul ben mandarga puisque man wax incubation manam doomu jangor man nek ci yaramu nit ki ba diire fukki fan ak ñen fek feñul ben mandarga muy ben bi kumu dal aussi nga baña dem donc tok benn bi rep so wote wa keur docteur mo xam fi bon fekkene au niveau du district la so fekkene auto nga sama numéro wala nga wote docteur ndoy équipe de prélèvement bi dana ñew fofu puisque du ñepp ñoy prélever aussi donc dafa ñoo xam ni ñom lañ bayé pour prélèvement yi donc ñu wote ci numéro yoy après dina ji indi numéro yi benen bi moy tangor du joxé ki bi ay wax la rek puisque fi bo xolé Djolof ak Touba benn climat bi la donc te comme ñi ngi wax ay ka Touba donc climat mëna fi ñew donc dañu wax bu ñëk naan ñëmu tangor du dal julit mais fièvre bi xaméwut julit falé wut donc ñëpp lay dal donc tangor bi aussi mënu ci dara donc te japp nañ né amna ci yenn objet yo xamanteni su fekkent né aji fièvre ji laal nako doomu jangor bu dess mëna fa nek ay waxtu am yo xamni ay fan la fay nek donc amna ci yenn ki yo xamni bu laal bu fekkent dafa saxat jangor nek ci loxom mu té loké tiji loké buntu bobu mëna fa nek ay waxtu nga ñew yoy laal loxé bobu su fekké dafa laal yenn objet yi yenn jumtu gaay mu laal ko aussi mëna fa def ay amna yo xamni wax ay waxtu am yo xamni ay fan donc lolu téru donc dafa am particularité bu am ci doomu jangor bo xam nit ñi amagul maîtrise bo puisque fièvre bess la am ñi ngi def ay geussu pour xam yenn jangat yi ci mëna def mais fim nek ni mëna nek ci yenn objet yi ay waxtu japp ay fan donc tangor yeuy bu fekkone ne tangor lañuy wax Djolof ak Touba yépp même climat bi la donc kon du dal kenn ay Touba bañ wax naan amna Sénégal voilà jërëjëf Pafal xana ben question rek la moy li jaaxal nit ñi transmission communautaire bobu lan ngeen ju mëna indi ci ay leral 4K yi ñu waxo ne ba tay ki leen ko wal gisagun la donc transmission communautaire comme fièvre bi ñu ko waxé ci digënté nit ak nit lay doon mais boudé épidémiologie la fu fekkenté né fièvre dafa dal nit il faut nga def circuit malade bi malade bi fi la démon fi la ko jëlé di mo ko jox mom bam paré dajé nak yi ñom nga mëna dajalé ñoña xam ka contact yi xam fam ko jëlé jilat ka contact yi ñam ama contact nga berlen mais boudé ka communautaire fièvre bi nit mo ko wal mais ka ko wal sa xamuko puisque rassemblement loolu tax ñukoy ragal ci biir rassemblement la koy jëlé même amana ka kam ko fi ñi bi benen dëkk xamoko ko wal momit xamu do xam ak aussi bi rassemblement bi ñan la nek donc loolu lay ka communautaire mais nit mo koy wal mais nit koku pour nga xam kan mo ko wal fofu du yomb puisque bu fekkante il faut nga bu tek nit ki xam fièvre bi il faut nga retracer circuit malade bi circuit bam jaaron ba jël fièvre bi ak ñam dajé wat ak ñaf dajé wo ak mom ñepp da ngi da ngay retracer loolu pour xam trajet bi donc pour mëna jël ñoñu mettre quarantaine mais bu dé ka communautaire do xam ka ko wal manam amane nit moko wal mais nit ko jox do ko xam
donc lolo tax mu xawa jafé té légui ni mënañ japp né kenn ku nek puisque ka communauté amna xamo ndax ka bobu amna ño xamni jogé nañ ci bëreb yoy ñëw Linguère wala ñëw fénen donc motax moytu pour ñëpp ku nek bu wul sa bop bay wul kenen pour xex fébar bi jërëjëf Fafal ban message ngay lancer askan bi lay sétane à travers Jollof Live TV donc message bi ñu ki moy di wax nit ñi né fébar bi amna mais aussi mesure yi ñu jëli pour di wañi dem lan tek dikki bi ko xamanteni même boudé beccëk liggéey nga wacc bo mëna tok sa kër baña dem fenn bayyi grand place yi puisque jotay yi nit ñi dañ koy wax mais ba légui mesure yi ku même couvre-feu bi ñun gëna guddé wacc puisque dañoo dem ba 22h mais da ngay gis nit ñi tok ci mbéd yi buñ seen auto daw donc rassemblement yi intérêt yi ñu bako ku nekk bu mëna tok sa kër téy sa wa kër fofu ci biir kër yi puisque yagut puisque dañoo am adab bon légui benen bi aussi di raxasu loxo yi nit ñi ñuy raxasu aussi di moytu contact yi ak seen gine ak seen jël baña laal seen loxo yi ak seen beut wala bakkan wala gemine benen bi aussi kep ko xamanteni am nga mandarga yi nga wote wa illa nga dem ci keur docteur bi le gëna jégué est ce que man nga di jox numéro yi wote donc benn bi numéro bi da ngay 77 512 01 87 donc 77 512 01 87 wala nga woté aussi ci numéro docteur Ndoy day nek 77 donc 534 56 30 donc moy ñaar numéro yo xamni donc bo ci woté donc comme moy kilifa gi yeuy yer fi donc walu aussi moy kilifa gi nga xamni moy yilif district bi benn bi aussi man ma yor lepp nga xamni mo jëm ci février walé yoy donc di lancer message bobu kenen ko xamni aussi règle d'hygiène mo xam règle d'hygiène ak alimentaire nit ñi respecté ko arrêté aussi propagation virus bi si dem lenté bi dikenté bi donc fékénté dem lenté bi dikenté wañé ko ay fan lay ñu gis né kay wañé ko mais wa ila respecté wu lool jërëjëf Pafal mbokk yi ñu leen di fatalé ni li lañ leen indi loon ci sen plateau spécial coronavirus ñu amone fi ci deuxième partie bi Pafal nga xamné mom mo nek fi ci district sanitaire bu Linguère ci première partie bi amone nañ ki nga xamné mom moy oustaz Babacar Ndiaye ak ki nga xamné mom moy Thierno Diop di secrétaire général CELS comme ni mu ko waxé képp ku nga xamné sentir nga sa yaram li nga xamné mom moy yi ñu signe ñu joxé man nga woté ci 77 512 01 87 wala 77 534 56 30 mbokk yi ki nekkoon ci xarala gi di Pape Sara Ndiaye fegu won ci ak ki nga xamne mom moy El Maestro Max ak DJ Leuze donc ñu leen di fatali ne ba tay rek ne man ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube ci jas ci fi nga xamne mom moy Jollof Live TV ak suñu page Facebook rawatina suñu site bi nga xamne mom moy www.diasporaenligne.net kon mbokk yi ñu leen di sante di leen gërëm di leen jox rendez-vous benen yoon jërë ngeen jëf